bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin ci laay dooreeti saa way ngir wooteel fi waa Bichri alhamdulillahi rabbil alamin ci laay dooreeti saa way ngir wooteel fi waa Bichri mafaatihul Bichri ñoo am yéene tant di way këleen xamal mbóot ma ban jël tur wa jox Bichri mafatihul Bichri ñoo am yéene tant di way këleen xamal mbóot ma ban jël tur wa jox Bichri ku waajagul waajalal bis bi te def ko sa bis giñ naa ne képp ku teew doo yëg lu dul Bichri lundi le 25 lay tombe ci weer wi nga ne ñu tantalaat Bamba taatanaan mbégum Bichri lundi le 25 lay tombeel ci weer wi nga ne ñu tantalaat Bamba taatanaan mbégum Bichri kon bis bi mooy Bichri bëgg leen xam ne lor du fa am kuréel yenay jóg ca kaw ndaw ñay durus Bichri kon bis bi mooy Bichri bëgg leen xam ne lor du fa am kuréel yenay jóg ca kaw ndaw ñay durus Bichri jëwrin Basiir ñaanalal maara wér ak gudd fan ci barki bis bi nu jëm mu am mbégum Bichri jëwrin Basiir ñaanalal maara wér ak gudd fan ci barki bis bi nu jëm mu am mbégum Bichri man Saaliwut maa ngi ñaan nun ñépp am ca ngërëm su ëllëgee bu ndajeek ka taalifoon Bichri man Saaliwu maa ngi ñaan nun ñépp am ca ngërëm su ëllëgee bu ndajeek ka taalifoon Bichri allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim